mooy ki nga doon wax ne dafa nekk ci jafe-jafe. bisimilah ñu teew. loolu seetlu naa ne ñi nekk ci bërëb yi loolu da leen di dal ndax fii nii xëy na boo demee ci réew ma sax gone yëpp dañoo bëgg a màppi ñëw fii waaye fii itam dund gi léeg-léeg mu ñagas ci ay nit ndax nit ñi dund li nga xam ne da ngay wéet ci bërëb daanaka boo bokkul ci daayira bi wala nga ànd ak mbooloo moo xam da ngeen di mën di wéet lant rek maanaam wéet mën na laa jàpp te boo wéetee rawatina nga doole ci am ay jafe-jafe maanaam loolu mën naa sax yàq sa dund loolu nag li ci mata kii mooy ab jullit moom waxtu wane day wétali ko yàlla maa ngi nettali sëñ Fallou mi sama baay bu baax boo xam ne li ma mujj dénk li ma mujj dégg ci moom bokk li ma mujj dégg ci moom mooy dama wax ne maanaam adduna boo fi nekkee da ngay wétali ko yàlla ndax nee na képp koo wétali ko ku may yàlla bis dana ñëw doo xam ci moom dara wala moom du xam ci yow dara moo tax ne da ngay wétali ko yàlla yàlla nag moom mooy ki nga xam ne tey du la bàyyi mukk du la bàyyi mukk moom boo ko soree itam mi ngi lay xaar loolu la waxoon Seydina Daawuda ne ko law yaalamul mudbiruuna anni kayfa intizaari lahum maanaam ñi ma woon ginnaaw bu ñu xamoon xaar gi ma leen di xaaral maanaam la maatu shawqan ilayya maanaam danañ am kersa ba faatu ngir cofeel gi ma am ci ñoom yàlla maanaam yitteem mooy dimbali la yow sëñ bi jaxat nag da ci defoon kii yoo xam ne moom lay daanale dafa wax xasida goo xam ni moom saa yoo demee ba nar a jaaxle wala nar a jàq wala nar a def lu dul noonu boo fàttali ko waxi sëñ bay jax du jooju mën na laa delloo si mooy li mu wax ne bul naagu ngir yàlla du jeex waaw yiwam wa muy joxeet du jeex bu lëf waral sa xol bi jeex seenul lu dul xaaja ka jeex waaw amal yaakaar daal xam ne ëllëg moom lu ëpp solo lii lépp mën naa jeex nga dem ci leneen waaw buntam bi ñëpp xaj na ci yëfam yi ñëpp xaj na ci nguuram gi ñëpp xaj na ci ca yàlla ji wax ak a weex koo mas a dégg moo ko fal koo mas a seeru moo ko fal te mën na laa yëkkati fal te may la xel mu dal la teex ñaanal mu xëy rekk ne neex ca la neex a neex a neex jox la ba sab xol neex a neex mu teg la fis mbërëb su feex yàlla du jaawale du juum te moo di buur di borom loo gis du kenn ndare moom lépp lu am rek moo ko def ku mu yafal nga regg géex yafal na ñii yooyal na ñii jàpp na ñii wàcc na ñii yàlla na ñii ak ñee di ñee nuy am lu dul xaaja ka jeex ndax am na fenn fu wax ne maanaam sab sang lay defal lu ne moo lay defit lépp lu ne maanaam yàlla moo ko sañ ci yow xam nga moo la moom sàkk la xéw li nga am ak lépp moo la ko defal waaye sañ na itam xëy suba nattu la xam nga waaw sab sang lay defal lu ne moo lay defit lépp lu ne moo sañ ci yow lépp lu ne moo lay bégal di la mbugal bu lay bégal dalal di bég bu lay mbugal muñal ko nag bag mbugalam yegg nga jug te xam ne moo la ko sañal loolu mooy ubudiyya loolu ak jaam noonu lay doxee loolu xam nga ab jaam daa jaxale wax moo tax ñun waaw dañuy wéeru ci yàlla daal amuñu keneen ku may moom bu bëggoon a daw itam amul feneen fu mën a jëm xam nga fu may fi moom te Sëñ Tuubaa waxoon na ne suñu yitte yëpp mooy amanteeg yàlla moo tax maanaam yàlla moom bu la ñëpp bàyyee itam moom du la bàyyi nit ñi moom am na nu ñuy demee mën nañoo xëy suba maanaam mere la xam nga yàlla nag du la mere mukk du la bàyyi mukk xam nga Seydina Moussa alayhi salaam mbokkam moom mel ne ne noonu guddal waaye ma jaaxale ko Qaaruuna xëy nett naa ko ba tey sax xam nga Seydina Moussa Qaaruuna doon yàq deram di maanaam Qaaruuna dañ ko bari alal suñu borom jay ko mu bew benn bis nag mu gis daraja ji Seydina Moussa am ci biir nit ñi mu wut soxna fay ko ngir mu tuumaal Haaruna déet Seydina Moussa alayhi salaam Qaaruuna moo defoon lool Haaruna mooy mbokkum Seydina Moussa moom la bokkal mooy rakkam wala magam léegi nag soxna si ñëw nag fekk dégg nga Seydina Moussa fi muy waare mu ne de waaw mbooloo mi léegi gis ngeen ëmb bi ma yor de gis ngeen maanaam Moussa moom yi waxtaan ko moom ko teg gars yëpp dal seen gémmiñ laay Moussa fi nu mu ko mën a defee Seydina Moussa xam nga daal di mer ñaan suñu borom maanaam xamal ko ne ko Qaaruuna la mu wax ndaw si tiit daal ne ko Qaaruuna moo ma fay Seydina Moussa nag suñu borom xamal ko ne ko léegi Qaaruuna loo ci bëgg rek may naa la koy tey ji suuf si loo ko ci digal mu def ko mu ne mbooloo mi kaay nu dem ba mu àgg kër Qaaruuna mu ne suuf si jëlal Qaaruuna dugal ko ci sa biir
mook alalam jëpp moom Xaaruuna maanaam Xaaruuna day dugg ci suuf di dugg di ko sarxu nag Moussa dimbali ma jéggal ma ngir yàlla maa ngi jégalu nangam sama doomi baay wax a wax Moussa naa suuf si jël ko mu jël ba mujj kenn gisul lu bokk ci moom mu ne mentañ ci biir suuf si suñu borom nag dégg naa daa wax ak Seydina Moussa ne ko yow day wuute nan ndax woo na la juróom-ñaar fukki yoon te jéggaloo ko man de benn yoon rek bu ma ko woon ma jéggal ko ma xettali ko ne ko nag xanaa xamu maanaam ba mu dalay dund ba léegi lii mu am lépp maa ko jox di man yàlla te man dama daa mooy moo tax yàlla du bokkut ak nit ñi xam nga ni bokkut ak nit ñi moo tax yàlla ku bari yërmande la kataba ala nafsihi rahmata moo tax kon maanaam ñàkk yaakaar daal bu ko def mukk te sukkandikoo ci yàlla ab jullit loolu mooy capitalam bi gën a rëy mooy ngëm gi ngëm yàlla xam ne lépp ci loxo yàlla la ne te waxtu wu ne mën a soppi sa mbir te moo la jubloo nattu ngir xool ba xam maanaam noo koy dunde boo muñee muñ gu rafet mu soppi lépp loolu la Sëñ Tuubaa mu baax ma daa wax Sëñ Tuubaa moom mooy koo xam ne tey moom lañ gën a tooñ ci kaw suuf xam nga maanaam Sëñ Tuubaa fanweeri at ak ñett ci dundam tubaab yee ko yor maanaam dëkk ba mësta dëkk ci këru boppam wala bërëbu boppam maanaam fu ci ne dañ ko fa yóbbu te teewul gis nga mu jéggal leen jéggal ku rafet ndax gisut ne tubaab yee ñoo koy nattu daa gis ne yàlla moo ko bëgg a nattu alimatil aadaau anni indaka laa indahum busharatun li jundika moo tax kon ndax gis nga dëkkam yi mu sàncoon sax Touba sax xam nga dañoo interdit woon ku fa dëkk fi ne tey Touba demoon na ba Gent daanaka sëñ Moussa Ka xam nga wax na ne taalub sëriñ bu mag bi fay fi Touba ak Mbàkke ci tey ka wuuteeg booba te loolu lépp xam nga da ko muñ ko rafet xam nga kenn gisu ko muy jàmbat mësta jàpp itam ne tubaab yi ñoo ko teg len wala len xarurul wara xarra nasara la da wax maanaam seetaane moo leen wor gëmloo leen ay mbir yoo xam ne amut ñu def lañ def waaye afawtu li wajhillahi ma safwi kalkali moo tax Sëñ Tuubaa comme sa sëriñ moom maanaam waroo jaaxle daal waroo ñàkk yaakaar ndax nun fii dañoo taxatu jóg fii kër la goo xam ne tey dañ fi jaar escale lañ fi def rek fan suñu kër dëgg-dëgg Sëñ Tuubaa nee na mooy fa la ñu jëm fii bitim réew la ko tudde woon adduna sii nii bitim réew la ko tudde woon moom Sëñ Tuubaa réew moom mooy fan jëm fa suñ borom tabaaraka wa taala wa anna ila rabbika al muntaha ila rabbika ar rujaa lim ko ci beneen aay kon julli bi loolu la yaakaar loolu lay kii te jege mbooloo mi di waxtaan ak ñoom am ay xarit yu baax loolu daan la ci kii daan la ci génne asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu